Rewmi 24 TV. Salam alaikum, chers compatriotes. Man la Aïcha Sagne, nekk coordonnatrice du mouvement Jigéenu Pastef Golf Sud. Je pense que vous m'avez vu, je me suis vêtue en rouge pour exprimer sama indignation ci li nga xamante ni moo xew ci suñu sœur Amy Dia bi nga xamante ni elle est emprisonnée depuis presque 2 ans. ñu jàpp ko tëj ko de façon arbitraire. ñun nag Guédiawaye on a tenu des conférences de presse pour wax ak Macky Sall moo ne duñu dégg. on a organisé des marches pour que ñu libérer Amy Dia ndax Amy Dia deful dara. Amy Dia ku ko xam ñun ñi ko xam bokk ak moom coordination cheminer ak moom depuis presque 10 ans ñu cheminer ensemble ñun xam nañ kan mooy Amy Dia. Amy Dia nit ku digne, nit ku yaru, nit ku am diine, nit koo xam ni ci social lay dox, nit koo xamante ni ñun xam nañu en tout cas nit koo xam ne ay valeur lay incarné. ñu jël ko tëj ko de façon arbitraire injustement jiñ ko li nga xamante ni moom mooy ay force spéciale ay xawma terroriste xawma yan chef d'accusation sax yu kenn xamul. ma ni vous vous êtes trompé de personne ndax ku xam Amy Dia xam ne Amy Dia doxul ci loolu. dama ni ñun ñi nga xam ne xam nañu Amy Dia di ko seeti chaque mardi ak vendredi ñun xam nañu ne Amy Dia bi nga xamante ni moom lañu xamoon Amy Dia elle a complètement changé. tey boo gisee Amy Dia mi ngi jeex tàkk. Amy Dia man avant ñu koy hospitaliser la dernière fois ma fay def man nee naa sama ñi ma àndaloon ñoom Rama Badian ma ne leen gis ngeen Amy Dia mii dafa feebar. moo tax bi ma yëgee ni dafa feebar ba ñu hospitaliser ko dara bettu ma ci parce que man xam naa ne Amy Dia moom ku ko gis moom jarul sax ngay laajte di nga xam ne kii elle est malade ndax dafa jeex tàkk changé. Macky Sall nga jël àqu nit àqu ay doomam àqu borom këram àqu yaayam ak ay waajuram nga jël ko tëj ko injustement. Macky Sall ñun Guédiawaye nous exigeons la libération immédiate et sans condition sans délai nag pour la libération de notre sœur Amy Dia.